Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. salaam mbokk yi xarit yi am mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen à chaque fois fii si Média Buzz TV di leen wax ne du leen émission néegu sëy la moo ñëwaat émission bi nga xam ne c'est votre émission préférée émission bi nga xam ne à chaque fois dama si ànd ak sëñ Modou Samb sëñ Modou maa ngi lay nuyu bu baax a baax. di wax ne aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin nuri zati wa sirri sari fi sari asma sifat ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal xalifa général yëpp waaye di ci jiital nag Serigne Madiop Samb xalifa Serigne Aïssa Samb yàlla bàyyi ko fi guddal fanam wéral cëram mu yàgg jiite ay rakkam moo ko soxna su baax si di sunu impagne maam Daba Diouf ñu ngi koy ziare moom bu baax di ko joxat wàccuwaayam di ñaanal njabootu Serigne Aïssa gépp soxna na fi nag émission néegu sëy la ñëpp toog di ñu bàyyi xel kon dama lay delloowaat kaddu. waaw comme ni ñu ko waxee émission néegu sëy la te sëñ Modou dañoo fas yéene waxtaanee aussi lu am importance comme d'habitude lu am solo rek lañ fiy waxtaanee. mais tey dañoo gis ne góor ñi parfois dañuy manquer de sens de responsabilité. dañuy gis ne góor ñu bëri seen jabar yi su commencé liggéey rek. dañuy daw res dootuñu joxeti dépense bu doy. seen jabar yi loolu sëñ Modou lu ko waral. waaw macha allah soxna na fi loolu li ko waral lu ëpp. mooy ñàkk jom. ñàkk jom waaw. xam nga jom ñun ci suñu langage wolof soo ne dit dafa ñàkk jom dañ koy teg wax bu ñaaw te fekk ne déedéet dafa am loo xam ne jom du ko maye. soo xasee ba am jom am na loo xam ne doo ko nangu mooy doo nangu sa soxna di la yor yow loo am da nga koy jox moom nag na mottali mais yow sa warugar da nga ko war def saa su nekk Pape Matar maa ngi koy digg mu di ko leeral daan ñun baat wolof da ngay wax benn wax ñu interpréter ko kii dafa ni mu waxee wuru koo waxee fekk ne baat bi mooy tekki loolu xam nga ki ñàkk jom mooy koo xam ne dafay bëgg toujours di def waru garam looloo ki am jom ki ñàkk jom nag mooy ki nga xam ne dafay wéeru rek ci kaw soxnaam mooy daanaka dépasse ci soxnaam la ko yaakaar yére ci soxnaam la ko yaakaar lépp ci soxnaam la ko yaakaar nga xam ne bu soxnaam xasee ba commencé di liggéey rek moom loxoom day doog diggante mook soxna si te loolu nag jaaduwul rafetul tegul ci yoon te gis nañ ci sëñ Modou ñoo xam ne sax moom dañoo def la pire da nga gis koo xam ne mi ngi am soxnaam mi ngi liggéey peut-être yow sa liggéey demeewul noonu wala li nga am as tuut la mais da ngay gis ne tey jii soxnaam mi nga ëmb wasin sax teewul soxna ci mooy ngénteel boppam mooy defar lépp boppam ndax lu góor war na koo nangu tamit déedéet loolu góor waru koo nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bi muy jàngal takk soxna boole woon na ca nga takk soxna su am alal kon bokkoon na ca sart ya waaye nag ba tey foofu dafa amat beneen jàngit mooy même bu amee alal sax yow sa devoir def ko moom buy mottali na mottali dafa war a tudd demal nga wut sa xar wut sa li muy sol ak lépp nga xam ne yow moom day mottali rek waaye fekk na yow sa devoir yaa nga ca kooku sax soxna si da koy gën a bëgg parce que day xam ne kii wékkuwul ci man sukkandikuwul ci man parce que sans man tamit moom day dem mooy man dana ma jox li ma waral mais nag am na ñoo xam ne fi mu toll seen soxna bu xasee bay am salaire rek jeex na doot diw sax dootu ci la ko jëndal dëgg la fi mu toll sa dara sa lam yi ngay takk jaaro yëri yi ngay sol dootuñu la joxati dara am na ñoo xam ne fi mu toll dépasse kase la ñuy joxe te dépasse kase loolu lu la war la far la force la da nga ko war a jox jigéen gi ndax ci sarti sëy dafa bokk dëkkoo ak dëkkal ak woddu ñett yi moom dafa mënta ñàkk ci sëy force ku góor ki dañ ko koy wax imam bi xutba daf koy wax ne moom yooyu daf ko war a am mooy daf ko war a mën a dëkkoo waaye daf ko war a mën a dëkkal waaye bi ñu topp tamit daf ko war a woddu mais dañoo gis ne léegi ñoom dépasse rek lañ la resal am ñoo xam ne nag dépasse googu sax dañ ko resul yow yaa koy daw di wuti soxna na fi boo génnoon jëm ni poste jëm tabla Tivaouane jëm marché Thiaroye jëm Colobane jëm marché Zing da ngay gis ne jigéen ñi ñoo ëpp sax ñiy liggéey ko ci góor ñi c'est vrai bari na jigéen ñoo xam ne fi mu toll ñooy joxe dépasse ñooy jënd xaru tabaski ñooy xotti te loolu nag bu yàggee li muy indi mooy bari na jigéen joo gis ñu naan dafa am jëkkër am far parce que bu dee yow sa jëkkër boo ko laajee dépasse mun na demal wuti ko soo ñëwee ni ko xale yi nangam mun na demal wuti ko bu fekkee liggéeyoo nga def naka sudul noonu waaw bu dee liggéeyoo nag naka sudul noonu rek moo fi sës kon foofu responsabilité dafa am solo mooy soxna buñ la ko dee jox da nga ko war a tane moo tax Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ba muy wax daan ni soxna ki ñu koy may na ko tane gi nag côté boobu la ñuy wax waaye fekk koo xam ne xëyul gontul gorul yottul nga jox ko sa doom it daanaka yaay wëlbatiwaat yor ko mais est-ce que yow jigéen bi nga xam ne yow tey sa jëkkër joxu la muy nga ne kii peut-être amul liggéey bu baax xaama muñal ko dem na ba am liggéey gisoo ne soppeekul benn yoon est-ce que tey jii le temps nga toog waxtaan ak sa jëkkër bu fekkee waxtaan nga moom jéemut a changer tey jii est-ce que yow war na yow ngay defar sa bopp waa xam nga mooy li ma la wax sànq ci sariya xam nga yow jigéen gi xorom sax waroo ko jënd ci sa biir kër lépp ku góor ki la war xam nga sëy dafa am sart yu muy doxee sëy du caagi ne da ngay ñëw nii rek sëy foofu nag imaam yi bu ñuy xutba ñaar ñi ni may dañoo waroon a toog
ñu xam ku nekk lan moo ko war. c'est vrai dama ne la ku góor ki dañ ko wax ñett yi moom dafa mënul ñàkk force la far la force. da nga koy dëkkoo. mooy da nga koy mënal. mooy sëy bi. waaw bi ci topp da nga koy mën a woddu mooy yëre yi muy sol. yow la war. parce que du dem di ñaani di soli yëre. déedéet du dem di liggéey pour jëndal boppam. loolu yow la war ci boppam. bu luyee yow yaa ko war a fay. dépasse yaa ko war a jox li muy lekk li muy naan ba ci jaaro yu muy takk lépp yow la war moom nag boo amee liggéey ba mën la caa jàppale nag loolu rafet na waaye nag def ko ci sa waru gar ne lii kat mën la war. léegi nag ci foofu nag jigéen ju mel noonu nga xam ne loolu daf ko arrivé. dafa war a woo borom këram. ne ko man kat nangam ak nangam ak nangam. mais nag ñun Sénégal dañu fay gis ay tàkku àllar ak ay sàmba àllar. da ngay yor sa soxna yow doo ko defal. di defal ay magam di defal ay rakkam. di defal sa goro di defal say ay mbokkam. mais moom du ci gis boppam. dëgg la loolu soxna na fi léegi dafa bari. dafa bari si yoo xam ne ku borom kër gi day bari xaalis. te jabar ji moom xamul ne kii dafa bari xaalis parce que nit ñi liñ jàpp loolu force la. da ngay ñëw ci kër gis gaz bi manqué wu fa ceeb manqué wu fa diw manqué wu fa. mais nag loolu kese du sëy. mais soxna si dafa war a am ay soxla. léeg-léeg nga soxla na fi nga war a jënd connexion léeg-léeg nga war a jënd crédit. léeg-léeg nga am sa soxlay bopp jigéen ak bagaasam yu sew. am na yoo xam ne da koy soxla. léeg-léeg lu mu bon war ngay def ñaari junni te Alioune Sall Oustaz Alioune Sall. ñu ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi mas naa wax ne jigéen dañ koy may xaalis. xaalis nag bii ci gën bee bu bees bee gën. mooy dafa léeg-léeg boo joxee dépense ba noppi war ngaa yëkkati dara kat ni ko am lii kat faj sa soxla. maa la ko may waaw parce que loolu tamit day dëgëral seen sëy. te en même temps tamit dafay yokk cofeel. parce que addiya maanaam joxe. day rattaxal ab diggante. mais yow jigéen bu fekkee wax nga ak sa borom kër taxul mu changé yow nan nga war a def yow. waa léegi nag boo waxee ak moom taxul mu changé foofu l'islam wax na la ni nga war a def. teel sa bopp ñetti fan. soo téewee sa bopp ñetti fan dara changé wul. demal ca ña la ko mayoon nga wax ak ñoom. soo waxee ak ñoom dara changé wul. bu boobaa nag. léegi nag yow yaay xool ñaari àtte la su la wóoree mën nga koo toog muñ ko te yàlla rek tax nga toog ko muñ ko mais bu la wóoree nag mën a toog muñ ko wala boog mën ngaa génn mooy wala nga génn def naka sudul noonu na la jéggal nga dem wuti keneen mais xam nga fi Sénégal dañoo tàmm nëppal ñun suñu réalité du question loo dund sa biir sëy rek nga dem waxi ko si mbedd mi et tout ça tey ji yaa ngi nekk jigéen di ko muñ nga ko ba nga à chaque fois da nga naan lii peut-être dina changer peut-être xaar googu ngay xaar mu changer mooy yàgg ba affaire yi mënatul nag changer. te mënatoo génn ci sëy bi tamit. parce que tamit am nga yenn yoo xam ne jomm nga ko. yow léegi nag nga war a def yow. waaw xam nga foofu dama ne la góor ñu bari ñu koy def. mooy ñi nga xam ne daanaka duñ doyloo seen soxna foo fekk góor guy def loolu lu ci ëpp. am na jigéen ju muy bëgganteel joo xam ne téléphone am du manque crédit du manque connexion moo ko jëndal téléphone bu bees da ngay gis ku jëndal téléphone jigéen 75 000 te wallahi jabaram yorul sax téléphone bu 15 000 francs c'est vrai nga gis ñoo xam ne seen xaru tabaski kin bëgg ki ni bëgg a takk moo gën a cher sax seen jabar jin takk waaye fekk damay dégg ñu naan foo fekk ku mënta defar jabaram rek jàppal ne kooku mënta doxaankat bu ngan la bien sûr dama doon bañ a utiliser mot boobu sax waaye comme ñi nga xam ne daanaka dañuy doxaan lu bari ñoom duñ mën a téye jigéen parce que xam nga lu ñu séq yow dépasse dem seen yoon léegi nag ci foofu boo waxee ak moom gis nga ni man mënumaa dem boobaa nag da ngay dem liggéeyi nag pour mën a yor sa bopp léegi nag ci biir liggéey boobu tamit am na ñaari atte parce que am na ñoo xam ne dañ naan la doo liggéeyi fii ngay toog ci kër gi léegi nag fii ngay toog te mënoo ko yor léegi loo bëgg mu def ko moo tax benn mag mu baax ma saa wax ne jigéen boo ko mënul doo ko sañal ndax koo sañal manal ko dëgg la mooy nit bala nga koo mënal dëgg-dëgg da nga koy sañal bala nga koo sañal dëgg-dëgg tamit da nga koy mënal mooy mënal gi dafa ci am solo mooy sa soxna da nga ko war a yor yorin wu rafet ba ay mbokkam buñ ko gisaatee seen xol sedd nga koy xottil xott yu rafet di ko jox xaalis parce que xaalis day neexal ab diggante soxna na fi jigéen ñi nañ leen di jox xaalis waxuñu nag ngay jël xaalis di bazar di déedéet mais léeg-léeg boo toogee sax ab weer jox ko dépasse ndax ñu bari dañuy wàññi seen dépasse weer dëgg la nga yëkkati sax ab 15000 francs ni ko am 15000 francs boobu mën na ko teg sax ci ruqam di ci kii par ndànk soxlaam yu sew du parce que tamit foofu jigéen ñi néewaa na ñu lay laaj ay melen wala jox ma jënd jaaro wala jox ma jënd nangam yu sew yooyu daanaka lu ci ëpp ci seen xaalisu bopp rek lañ koy defee kon nag même li nga leen di joxit di leen ko may loolu mayoo leen ko ci sa bopp lay dellusiwaat léegi-léegi ci lañ lay jëndal kaas ci lañ lay dem jëndal li ñu lay toppatoowee kon nag nañ leen bàyyi xel bu baax a baax yow ko jigéen ki nag li ma lay digal rek mooy nga muñ te góorgóorlu xam ne nag boo dajee góor gu mel noonu nag yàlla teg na la natt waaye nga muñ bu baax a baax natt bi soo mun ta dem nag demal nga liggéey waaw sëñ Modou tey ji ñëwaat si jigéen boo xam ne yow tey jii sa jëkkër leer na la ne joxu la
ñëpp xam nañu sa jëkkër joxu la est-ce que tey ji yow jigéen bi war ngaa jël sa alal yi defar bokkam. waa xam nga léeg-léeg li may wax rek jigéeni Sénégal dañuy jàmbari sëykat te en même temps it dañu ñoo xam ne macha allah sëy bi ñuy sëy ñoom xamuñu sëyu épargné lu ci ëpp sëyu kër famille wala même bu dee sa appartement sax toujours yaa ngi def ay taranga ci say mbokki jëkkër loolu lépp sagal sa bopp la ak sagal ko moom dafa am ñoo xam ne toujours fu ñu toll dañuy sagal seen borom kër ak di ko suturaal te fekk na ñoom li ñuy dund au fond ñoom duñ la ko wax dëgg la parce que buñ la ko waxee doo ko gëm xam nga loolu dafa xaw a métti nag da ngay dund lu métti ñëw di ko expliquer nit mais du la gëm parce que daan waaw moom mi ngi ci bonne condition moom moo bëggut a sëy wala nangam fekk ne xamu ne yow au fond la ngay dund ci sa biir néegu sëy dëgg la léegi nag ku jigéen kooku nag li ma koy wax su ko mënee lu rafet la lu baax la waaye nag bu ko mënul bu mu ko abbi bu mu ko lebi bu mu ko sàcc bu mu dugg si naka sudul noonu ba bu ëllëgee mu mën a rus ndax it fay soxna na fi bari na ñuy sëy ak seen borom kër te seen xel toogul seen xel dalul parce que ñu ngi koy jox tamit keneen ku dul moom te li ko indi nag conséquence bi mooy ñàkk a jox gi dëgg la sa soxna moom da nga ko war a mënal ngir mu bañ a dem xooli leneen mais nag soo ko téewee ci kër gi nag mënaloo ko dara nag di fatte di xuloo te foo fekk nag ku mel noonu góor gu mel noonu day mën a xuloo waaw day mën a xuloo te day bon xol te day mën a dàggasante déedéet kay ñu dul joxe fi mu toll ñoo gën a bon xol moo waral fi mu toll tabe ñu ni sax ki ko def dëgg du dem safara dëgg la ndax lan alkaafirun mi'atun jiddan sax laa yadxulu naar walakin yadxulu laaraaf dañ ne yéeféer bi sax bu tabee ci dayoog tabe du dem safara waaye dana dem laaraaf loolu mi ngi ci mu layunu sudur bu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ca baabun fil aaraaf ci bunt bi wax ci ñi nga xam ne ëllëg dañuy dem laaraaf nga xam ne kon sa borom kër daf laa war a mënal toujours damay insisté ci man gi waxuma nga yor alal ju bari di ko mën a yor déedéet waaye ay besoin bu dee mais nag fukk la nga mën ci benn dong juróom-ñeent yi nag xamoo noo koy def kon loolu nag dafa nekk lu war a wattandiku parce que tamit day wàññi mbëggeel kon sëñ Modou jéem a xelal sa mbokki góor ñi rek kon waaw sama mbokk góor yi moom li ma leen di xelal rek di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayrukum xayru ahli ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te ki gën ci njabootam nag mooy koo xam ne dana mënal ak njabootam waaye di jàppale ak njabootam waaye di dimbale ak njabootam di leen bàyyi xel di wax ne jigéen ñi yàlla moo nu boole ak ñoom mënuñoo dem sans ñun ñun it mënuñoo dem sans ñoom kon nag nañ leen jàppale bu baax waaye nañ leen yërëm nañ leen fonk nañ leen sutural nañ leen bàyyi xel waaye xam nga toroxal jigéen ci mbedd toroxal jigéen ba ku ko gis daanaka soxna na fi foofu am na jigéen ñoo xam da nga leen di gis ñuy dox rek xam ne ñu ngi ak stress modde nañ furi nañ te li leen ko teg rek mooy ay naqar feebar yu bari yi bëri na jigéen ñu amee cancer te seen borom kër ñoo leen koy teg goitre yeeg yëpp ci biir yëpp di la toroxal am ñoo xam ne dañuy doxaan sax di ko manifesté di la wan ne ñoo tey dañuy doxaan di la wan seen numéro téléphone di la wan ki ñuy bëgg di la naqaral boo tëddee ñu jël seen téléphone di woote léegi-léegi ñu dem ci balcon bi léegi-léegi sax ñu bàyyi bay 1h du matin di wan ne am nañ ko dañ la ko joxul tamit loolu yëpp tamit am na ñoo xam ne sax da leen jaral ñu téye seen bopp da nga leen di soxla pour sëy ñu bañ lànk te doo xam sax ay ci ren raison lañ ko teg léegi nag loolu ku jigéen ki mën naa loolu mën na ko pousser ba mu gën di moy kon nag ñu wattandi ko baax góor ñi ñu fonk soxna yi baax joxal leen seen cër waaye nit ci kër sa soxna yàkkamtiwul nga wàcc ku ko ci def xoolaatal sa bopp waaye nag sa soxna dafa war a yàkkamti nga wàcc boo ñëwee akolaat ko biisu ko fop ko sax bu la neexee loolu lépp day neexal ak sëñ kon soxna na fi xam naa dama lay delluwaat kàddu gi rek waaw sëñ Modou kon nañ lañuy bàyyi nga tàggatoo xanaa te daa mel ni amoo koo nuyu tey de non danaa nuyu kay di nga nuyoo dama laa gisul sa liste di non sama liste liste baa ngi ne liste baa ngi ne sànq kon demal ko waa macha allah xam naa Ibrahima dana ma sànni xar waaye sama soxna su baax sa bébé moom kenn du ko fàtte waaw moom kenn du ko fàtte sama aw bu baax boobu nekk foofu ca Roos Sénégal maa ngi koy nuyu bu baax di ko joxaat wàccam di nuyu suñu waa kër nag bu baax a baax a baax Xaadim Samb sama rakk la nekk foofu ca Rooso macha allah maa ngi koy nuyu di nuyu nag xaritam yu baax a baax a baax ay Massar ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen joxal seen wàccuwaay muy Xaadim sama xarit la sama rakk la sama xarit la waaye soxna na fi ni ma def nii tey Ibrahima dama bëgg sax nga jël ko bu baax ni ma def nii bébé moo fi jaar bébé si waaw bébé Seck macha allah moom ma solo yëre bu rafet bi ci korité gi damaa ñëw mu ñëwal ma ñëw yu bari macha allah di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér di ko yàlla nga njaboot barkeel macha allah yow daal sama xol sedd na ci loolu dund doyul kon nag soxna na fi tey damay nuyu bu baax a baax sama papa Issa Samb ca Louga moom macha allah bi may jàng daf ma naan desal ay reer waaw léegi-léegi daf daan xañ boppam reer sax ngir man ndax wóor na ko ni guddi gi fa laay jaar reer mu bàyyil ma reeram léegi-léegi day war a reer sax waaye xalaat ne sama fils dana fi jaar dangaa yàgg mën a xaaraat nag dëgg ba ngay xale ba léegi macha allah mën nga xaaraat sama papa Issa Samb maa ngi koy nuyu bu baax di ko joxaat wàcc sama papa la sama xarit la di nuyu soxnaam yi bu baax tan aji sama tante la ak sama beneen impagne bi moom it maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu bu baax a baax Mbóoj Samb
sama xarit la sama tante la nekk foofu ca Touba moo borom këram bu baax bi Massar maam Jaara sama xarit la borom këram tamit gaynde sama xarit la lool ak bàjjan maane Massid la bu ma demee Touba foofu laay dal ci màggal gi macha allah Massid la maa ngi koy nuyu bu baax di ko joxaat wàcc ak waa kër gi yëpp nag muy ku baax sax waar kàlla foofu sax soxna na fi xam naa màggal gi ren xam naa sax sa dem moom du mën a nekk ndax di nuyu baax a baax di nuyu baax dan sagar Gueye moom it këram laa nekkoon bi may jàng xam-xam Touba maa ngi koy nuyu bu baax moom it di ko joxaat wàcc ak borom këram bu baax ba muy Xalifa Diop deen ñaanal gudd fan deen ñaanal wér ndax dongob daara ne ci kër moom xam nga dongob daara di nuyu baax sama bàjjen maam say sàmb du ma ko fàtte benn nekk fii ci Thiaroye sama xarit la ak borom kër baax Babacar Mbaye bëgg ceeb ak Serif Mbaye ak sunu yaay Aram Mbaye ma fa nekk kon xam naa soxla na fi dama lay delloowaat kàddu gi rek di nuyu bu baax ñun moom foofu lañu da nuyu nga ñëpp ñun moom tey moom nuyu woo sama cameraman parce que di nga nuyu moo bëri moo tax cameraman maa ngi koy ziar yaa fàtte sama cameraman man fii laay doxee rek bébé Aram Seck may ma bébé Aram rek fii laay doxee rek nuyu mais bébé Seck moom dama koy wax ne sëñ Modou na bàyyi xel lu baax li sëñ Modou wax parce que à chaque fois dinaa sama aaw bu baax bi te nee nañ góor gi wax sama aaw bu baax bi rek xamal ne dina takk ñaareel kon loolu laa koy mën a waxaa rek di nuyu Betty Chou madame Fall ñu ngi lay nuyu di la yaay Assou ñu ngi lay nuyu ak monsieur Fall ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi Sido maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama sage-femme bu ñaawul boobu nee naa ko yow ñi ma bokkal génération moom yow macha allah yal na la yàlla fay sa xol di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo laa bokkal plateau bi sëñ Modou maa ngi lay nuyu di nuyu aussi sama caméraman Ibrahima Diop di nuyu aussi suñu assistant bi tey nga xam ne mi ngi tudd Ceko def naa Ceko la tudd Ceko turam neex na lool nag Ceko sa tur neex na lool borom Mborodi Ibrahima Faye directeur de programme waaw Ibrahima Faye tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Fana ñu ngi lay def coucou ak Mireille yéen ñëpp ñu ngi leen di wax ci coucou di leen wax ne namm nañ leen bu baax a baax waaw kër Kara Thiaw fii si tableau Tivaouane Thiaroye ak soxnaam su baax si Nogay yéen ñëpp tamit ñu ngi leen di nuyu di leen remercier bu baax a baax waa seen émission Néegu Sëy la woon fii si Média Buzz TV à très bientôt. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.